ñoo demandoo Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la yedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la yedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na tedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la tedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la tedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la tedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la tedde nga yonen be ay Seydi yaay borom diwaan jàlle no bay lay baax na ay la la tedde nga Dakaro yonen vena
ànd ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi boo leen déggee lii ngeen xam ni bis bu màgg jub si na waaye ban bis moo jub si mooy ñaanuk Seydina Issa Rouhou Laye dib xalifaab Seydina Imaam Laye dib taawam fii lay amee ci Cambérène waaye ci diglu xalif général des Layènes sunu baay Mouhamadoul Makhtar ñu nekk fii nag ci kër Seydina Issa muy Seydina Laye taw Seydi Abdoulaye si coordination rakkam ju baax ji Alaaji Idriss ñu fas yéene waxtaane li nga xamante di leen ci woo mi bis bu màgg boobu imaamu raatibu Cambérène imaam Libaas Lo bisimilah tafadal mashkour ñu ngi si woo jaamu yàlla yëpp di si woo jullit ñi yëpp fu waay nekk di wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulillah ñu ngi lay woo ci bis bu màgg bi nga xam ni l'islam bi yëpp ñoo ko bokk kii de yàlla joxoñoon na ko waaye moom itam wane na boppam nee na woon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ki koy wuutu ginnaaw mooy Rouhou Laye Issa te loolu kat suñu borom ba def na ko kon alhamdulillahi rabbil alamin moom Seydina Issa nee na woon suñu borom ba subhanahu wa taala moo ma def may jaamam gis nga fu mu andiwaat jaamam nga ngir wéetal boromam xam timit la mu nekk ci wetu boromam mu ni inni abdullahi ateeni al kitab wa jahalani nabiyan wa jahalani mubarakan ayna ma kuntu kon bu nu ko yàlla séddee ñun Cambérène kon ñu war ni alhamdulillahi rabbil alamin bu loolu weesu ñuy ñaan di gërëm di ñaanal chef du village Issa Niang ak Doudou Anne parce que liggéey bii ñu yor nii mu nekk comité local ñun ñoo ñu ko dénk ñu leen di def liggéey bi di leen rendre compte liggéey boobu ñu ngi siy jàppale ci mel ni le maire Doun Pathé Mbeng fu ñu nekk rek ñu ngi siy jàppale di ko gërëm di ko sant di gërëm di sant aujourd'hui imam Libaas Lo fépp fu ñu nekk ci comité bi parce que chaque année ñuy def assemblée générale dinañu def benn séminaire pour waxtaan affaire dëkk bi yëpp amul benn yoon bu ñu wootee fekk ni du fa jiit di dina fa dem ba jàppale ñu di moom mooy loolu mooy Libaas nekk président de la fédération des daara de Layène liggéey bi aussi bi ñu ko dénkee dañu booleeg jigéen ñoo xam ne Adja Ndeye Anta moo ko jiite booleeg ñoo ak ñi muy àndal aujourd'hui démb rek def nañu réunion foofu ci këram man ak sëriñ Idrissa mi nga xamante ni organisation bu tolloo nii tey jii ci moom la ko yàlla jaarale parce que ñun dénkoon nañu mais xawoon na loof tuuti bi muy ñëwee nag gis ngeen dimension bi muy ñëwul ci ñaanu ci appel bi ak ñaanu Maam Seydi depuis 3 ans dafa jël dimension ba nga xam ne bu mag a mag la dafa mel ni tey jii bu ñu koy rappelé wu appel bi ziar lañ ko tuddoon di woon Yoff Cambérène lañ ko doon def mu newoon ci préw bi rek xam nga ne rëyul woon trop ba tey jii Yoff attuna ko ba dafay law ba ay parcelles ba sax Cambérène aujourd'hui tey jii appel dafa mel ni tous les 48 heures fi lañ koy def loolu nag bu amee ñu xool la dimension bu Seydina Issa moo toll noonu donc ñu ci war a taxaw bu ëpp li ñu fi defoon daaw taxawaay bi nag bu ñu ko dénkee dafa ànd ak ay jàmbaar yi nga xamante mu ngi ma koddu mi ngi Aliou mooy ma ñoon kan ak ñeneen donc ren dañu bëgg lu ñu defoon daaw ñu def lu ëpp li ñu def ni moom la Idrissa doon wax léegi la chefferie ak le maire pour ñu xam ni aujourd'hui dimension bi mu toll dans 10 ans mën na am sax mu toll ni dimension appel bi donc dafa loog dafay laaj mobilisation de tout le monde ñu nag liñ ñu dénkoon incha allahu rabbi ak ñi ma àndal ñu ci def suñu kéemtalaay kattan ba pare aujourd'hui gën a jàppale jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu parce que ñoom aussi li ñuy def ci ñaanu Maam Seydi duñ ko wax mais lu am solo la daaw aujourd'hui gan yi bari woon na mais ren dimanche lay tombeel donc lu ñu doon def benn il faut peut-être ñu def ñu yokk ci 20 wala 30% ñu ñaan yàlla mu jàppaleñ ci loolu ba moyens yëpp mat ñu tal ko ba ñaan gi ñu am ci succès ba nga xamante ni aujourd'hui derrière yaakaaruñu ko woon loolu nag ñu siy gërëm di sant aujourd'hui Idrissa di wax ñëpp nag aujourd'hui nañu gën a mobiliser parce que gis ngeen Ndakaaru korog aujourd'hui derrière ils ont un succès exceptionnel donc aussi loolu ñu def ñun aujourd'hui war nañu mën def lu gën a kawe parce que aujourd'hui ñu ñooy capitalu Layène
donc ñu ngi gërëm di sant allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci bàyyi lay mi rasulullah yi sant sanga yi borom woote bu réy bi yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla fayal bàyyi laay yàlla na yàlla fayal njabootu bàyyi laay gi ci góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi yàlla na yàlla fayal leen ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi siyaar ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla def jàmm di ñaanal Cambérène nag di ñaanal sunu góor ñi ñu àndal sanuy bàyyi la ñu àndal sanuy jëkkër sanuy doom sanuy jarbaat ñu dimbali nu lool nag ci dëkk bii di Cambérène dëkku Seydina Issa bi neex a dëkk lool tedda lool tubaarkàlla macha allah kon ñu ngi ñaanal góori Cambérène yàlla na yàlla fay leen mag ñi ak ndaw ñi waa nu jigéen di Cambérène du des ginnaaw ndax nun bàyyi laay ba mu ne aaji boo daaye laay jigéen di Cambérène seen i maam seen i bàyyi dañoo gàddaayoon ñëw fii comme ñun dañoo gàddaayoon dañuy def li tax li ku gàddaay li muy def kon ñun diine ji luñ ci deful dañ ko amul waaye man bëgg nañ def ci lépp bu soobee yàlla ak Seydina Limaamu lii may wax nag aji nday anta moo ko moom ndax mooy borom dëkku Cambérène bi jigéen bi yàlla na yàlla fayal na ko yàlla na yàlla wéral ay cëram saafara jàngoro jullit ñëpp barke bàyyi laay ñu ngi woo jullit ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw waaye na gën a roon jigéen ñi nga xam ne ñooy sañuy nawle tubaarkàlla macha allah tubaarkàlla macha allah ñun daal Cambérène ku ñëw dinañu ñëw ku ñëw di nga fekk te ko yeex doom foofu place foo toog dañuy ñëw ànd ak sañuy doom ànd ak sañuy jëkkër ànd ak sañuy sët ànd ak sañuy jarbaat kon nag nit ñëpp a ñëw ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla may fekke ak tal di ñaanal yàlla Idrissa la yàlla na yàlla fayal nu la yàlla na yàlla fayal nu la tubaarkàlla macha allah taxaw nga nu dimbali nga nu yàlla na la yàlla defal dimbal barke bàyyi laay war mi maam Seydi ci gàttal daal sant nañu yàlla bu baax ñu daal ñu ngi nii def bu soobee yàlla bu bis baa lu ñu defoon daaw defaat lu ko raw bu soobee yàlla te par taxaw nañu nag bu soobee yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammad kaddu yi ñu yëkkati nag moo jëm ci comité local bi comité d'organisation bi di wax déroulement activité yi nga xamante ni à partir de tey jii incha allah ba le 5 mai dimanche 5 mai bu jouru ñaan gi dañ fiy dérouler activité yooyu lu tax ñu koy dérouler mooy jëmm ju toll ni Seydina Issa Rouhou Laye koo xamante ni borom xam-xam yëpp dimension prophétique am wax nañ ko ba ñëpp kenn war na teetu ko mais muy am dimension citoyenneté boo xam ni Seydina Issa da ko incarné woon dafi ay jàngale yoo xamante ni sur le plan cohésion sociale nekkoon urbaniste bu mag koo xam ni moo joxoon jigéen place am ci biir société bi ci biir famille bi koo xam ni moo jëloon jàngalekat yi ak jàng jox ko dimension bu am solo ci époque am kooku lu ñu bëgg génération yi di ñëw ñu fàttali loolu nga xam ne mooy dimension citoyenne de Seydina Issa moo tax ñu bëgg à partir de tey altine ba dimanche incha allah jour ñaan bi ñu déroulé fi ay plateau yoo xam te ni dañuy jàngal génération yu bees yi kan mooy Seydina Issa lan la fi jàngale woon loolu moo tax incha allah bu jeudi jotee si daara Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam ñu koy tudde gën nga xam si daara Cheikh Mbacké am na fa plateau bu ñuy tuddee citoyenneté urbanisme bi nga xam ne Seydina Issa nekkoon na yéen ko animé ak bàjjenu gox yi ak délégué de quartier yi ak ñi nga xamante ni amoon nañu tuuti xam-xam ci ni Seydina Issa organisé woon société loolu day baax ci société bi ñu toll nit ñi xam jeunesse bi xam dimension boobu ak jàngale boobu bu ñu jógee ci loolu aljuma incha allah am na plateau bu ñuy def di wax dimension place yu jigéen bi Seydina Issa joxoon jigéen ci société bi ci kër yi ci diini ci loolu luy am lu solo jamono bi ñu toll ñu ngi wax émancipation de la femme Seydina Issa jàngaloon nañ ko depuis des années loolu ñu bëgg a éveiller conscience jeunesse bi pour ñu xam dimension Seydina Issa sociale boobu nan la dem loolu ñu ngi ciy invité ñi nga xam ni mooy jeunesse bi yëpp ak population yëpp ñu ñëw foofu ci incha allah vendredi am na plateau si samedi bi incha allah au soir am na beneen plateau boo xam ni sur la dimension éducation Seydina Issa dafa joxoon éducation cër boo xamante ni ba tey jii jeexital yi ñu ngi koy gis fii dëkk yi mu sox mi Cambérène introduire loon jàngal alxuraan jàngu arab mu boole cumuler ko ak jàngu langue étrangère ba tey jii dimension boobu tey ñu ngi koy gis ci famille ci njabootu ñi nga xam ne moom la Seydina Issa njabootu woon loolu moo tax ñu bëggoon incha allah plateau boobu ñu ngi koy animé le samedi incha allah au soir place Jàmmalaay ñu bëggoon jeunesse bi ñëw xam place jàng fan la ko Seydina Issa tegoon jàngale fan la ko Seydina Issa tegoon ak organisation sociale bi nga xam ne Seydina Issa moom la tegoon ci dëkk bi ñu bëggoon daal di ci invité ñëpp boobaa incha allah le samedi le dimanche nag muy am activité bu am solo ndax Seydina Issa ku ko xam ku ko dégg it xam nga fajkat bu mag la woon
ñëpp d'accord nañ ci lool borom téere yeeg ñëpp d'accord nañ ci lool ñu ni donc dina yellu mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñu leen di xoole mag ñi ñu organiser leen consultation médicale gratuite muy mag ñi génération de 65 ans au plus ñu woo ay gériatrie ñi nga xam ne spécialiste la ñu si feebaru mag ñu saytu seen wér-gu-yaram loolu la ñuy def incha allah ci centre socioculturel bu Cambérène di centre santé de Cambérène ñu bëgg nag def nañu travail bi en rapport avec les délégués de quartier en rapport avec bàjjenu gox yi ba recensé nañu mag ñi ñëpp ñi nga xam ni mën nañu bénéficier wu ci consultation boobu loolu mooy programme bi am dimanche en marge di kaamil bi am si jàmmalaay à 9h mag ñi di leen orienté ci centre de santé bi pour ñu def leen consultation parallèlement à ça aussi am na ay points avancés yoo xam ni de consultation ci côté waañ cuisine bi ak fi xam ni fii la mbooloo yi daje pour ku ci am benn jàngoro rek ñu mën la saytu ci bis bi donc ñu ngi invité encore une fois population Sénégal yëpp ci bis boobu bisu Seydina Issa boobu nga xam ni Cambérène dañuy essayer dañuy jéem fay Seydina Issa te mënuñu ko fay ndax moo taamoon dëkk ak ñun kon yàlla nañu yàlla fay sang boobu. Seydina Issa wallahi mooy ki nga xamante ni moom la téere yi ne woon laa mahadiyan ilaa ma Issa wallahi mahdi du mën a sax mukk te àndul ak Issa ibnu Maryam mu yéegoon ci fanweeri at ak ñett ba muy wuutu si Seydina Limaamu alayhi salaam di jël xilaafa ga mu am fanweeri at ak ñett waaye ba muy am fukki at ñii ni juróom-ñeenti at Seydina Limaamu ñee ka cas teg ka ci mbaggam ni ka imaam waxe ne su matul li muy woote moom Seydina Limaamu Seydina Issa kay mottali waaye bàyyi lay génn naa dina Seydina Issa ñëw na jullee na ko wuutu na ko yor yëf yi 40 ans ànd ak rakkam ju tedd ji Seydina Mandione ak maam Babacar ni ko waxkat ba waxe yokk na ngir mi ba mu weesu réew mi du njar si soow mi moom Seydina Issa Rawlaay waaye nag 1949 ndeysaan mu am kayit gu mu bind jox ko góor gu ñuy wax Sambeng yàlla dogal génn na àddina fii ci Cambérène ci dimanche ci tàkkusaan ba mu génne àddina ñu yuuxoo mu daal di dekkiwaat ne ndax su ma génne àddina ni ngeen may def ñëpp daal di tiit ñu lëng ko duggalaat ko sa néeg ba mu foofu nag la yàlla dogal mu génn fa àddina waaye ba muy wax nee na léegi la fi Sëriñ Tuubaa jóge ak góor gi Mouhamadou Wade am na lu nu waxtaane loolu nag leneen la waaye daal génn na àddina maam Njoon ñëw na mag ñi ñëw nanu ñu ngi préparé nag pour sango ko defar ko la ci am solo nag maam Njoon jaaxle na ndax mag ñi songa nan ko nekk Seydina Issa kat du génn àddina fii baayam nekk ko Yoof ñu koy def Cambérène kon nan ko waajal yóbbu ko Yoof maam Njoon jaaxle baayu Seydina Laay mii nu toog ci këram di Seydina Baay Abdoulaye Thiaw mi Baay Laay ne woon mooy mottali mooy siiwal woote bi maam Njoon daa di koy woo lii may wax nag sëñ Ablaye moo nu ko nettali nee na ba ko maam Njoon oowee ne ko Abdoulaye waaye dimbali ma mbir mi jaxasoona te yow kat la fi sa baay bàyyi ngay taawam wax ma lan laa war a def Baay Abdoulaye Thiaw sa yar ga ak teggin ga mu ni ko bàyyi foo nekk ma fa kàddu loo dogal ànd naa ca loolu nag moo may Seydina Mandione fit nag mu yabal ña mu yabal pour ñu dem Yoof xool fan ko war a denc ba ñuy dem rek la génn góor gu ñuy wax Sambeng nga génn benn këyit ne Seydina Mandione balaa ngaa dem lii day sama mag ju baax ji joxoon na ma ko ne ma bu ma ko génn feek génnul àddina maam Njoon ne ko jàngal lu ci ne foofu lay waxee nag ne xam naa ne ku dunda dina dee ndax sama baay dem na te lu yàlla bind moo ci gën kon ñun ñëpp dinañu dem man nag Seydina Issa su mbir meeg see ci man su fekkee Ndakaaru la na ngeen ma gaawe génne ma fa waaye su dee Yoof la na ngeen xam ne loolu jëfi yàlla la waaye nag bu leen ma denc ci sama baay ndax daf ma rusoon ma rus ko fii nu denc Seydina Mandione foofu la waxoon ñu denc ko waaye nag mu dee nag su dee Cambérène la ma mbir mi fekke kon nag Alaaji Baay Njiin Aada dafa mel ni moom Seydina Issa xamoon na ni mbir mi Cambérène la koy fekk mu ni su boobaa nag faala moo zakka filu la moo tax waxkat bi ni Cambérène am ngeen médaillum diine yéen la nu naan sigil Issa filine waa Cambérène am ngeen médaillum diine yéen la nu naan sigil Issa filine mam Seydi xabroom ba doy na num nu daaye lu ngeen fa ñaan daa ngeen gaa
ذاك في خلولاي ذي الخدم ñoo dëkkoog roowalaay sa mi donay maam li maamu laay moo waxoon nan ka denc fii ngir warmal maam li maamu laay Cambérène daaru hijrati seedi may romanay nganeel moo di capitalu haylalaay ngir warmal maam li tampel nanu seyde roowalaay Alassane Dialléno waa Makka waa Medina tampel nanu seyde roowalaay Alassane Dialléno seyde waa Makka waa Medina tampel nanu seyde roowalaay Alassane Dialléno tawhid ay waay tampel nanu seyde roowalaay Alassane Dialléno amam lay lay la la lay lay la la roowalaay Alassane Dialléno lay lay la la lay lay la la roowalaay Alassane Dialléno amam lay lay la la lay lay la la roowalaay Alassane Dialléno lay lay la la lay lay la la roowalaay Alassane Dialléno mbokk yi kon woote baa ngi noonu ñaanuk Seydina Issa Rouhou Laye fii ci Cambérène 5 mai lay am 2024 ci teewaay jullit ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp programme bi nag nii lay tëddee suba gi sunu baay moom maam Libaas Laay dina ñëw ànd ak njaboot gi yëpp fekk fi jullit ñëpp ñu def kaamil bi fii ci rawdu Seydina Issa Rouhou Laye ci bayal bi buñ fa jógee ngoon gi buñ julee tisbaar ba pare beneen programme bu am solo xale yu ñu tuddee maanaam tuflu yi ndaw ñu muy benjamin yi dinañ tudde yàlla foofu ànd ak kaak seen idole ki nga xam ne mooy seen responsable moral Alaaji Idrissa Thiaw Laye doomu Sëriñ Abdoulaye dinañ fa toog ba takkusaan suñ paree ñu yóbbu gan yi si dal yi mbokk yi bu ñu paree nag guddi gi bu fukki waxtu jotee ak ñaar sunu baay Mouhamadul Amin daal di fekk ca tànt mook daayira Laayeen yëpp daal di fay fekk ñu tudde yàlla ba fajar mbokk yi loolu mooy programme bi ñu ngi ciy woo ñëpp di leen fàttali nag bi mooy 75e anniversaire u ñaanuk Seydina Issa yu siy woo jullit ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu